waaw El Hadji Aliou Diané maire de la commune de Kay. Bon taxawaayu commune bi ci événement yi waaw parce que du ziara Ngodi bi rek moo fi nekk jot nañ jàll quelques ziara tey ñu ngi ci Ngodi ba suba ak ginnaaw suba yëpp ñu ngi ci yeneen ziara tey moom du Ngodi ba rek sax mais Sorokoñ la aussi donc maa ngi nii di waaj pour dem Sorokoñ waaw xam nga rek commune bi moom dafa nekk ci wetu population yi di leen jàppale. Le maire est en contact direct avec la population loolu la chance boobu peut-être la yeneen démembrement état yi am par rapport ak maire yi parce que les maires sont en contact direct avec les populations donc seeni soxla ak lépp loo xam ne daal seen yitte la mairie bi ci loolu la war a orienté wu. effectivement ci pour ziare yi en tout cas yi fi jàllagum ak yi nga xam ne yëpp ñooy ñëw li ñu ciy def mooy dinañ ko waajal bu dee am na CRD wala CLD. wala CDD ci cadre boobu dinañ ko ci waajalee mais am na ci ziar yoo xam ne duy am loolu amuñ chance pour loolu am mais terewul taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci war a taxaw toujours ñun dañ koy def mooy ne d'abord li ñuy njëkk def mooy fexe ba dëkk bi set loolu nag yàlla daf ñu dimbale léegi son excellence monsieur le président de la république indi fii liñ naan UCG ak cadre de vie ba ci mën naa ci boole programme FERA aussi nga xam ne ci initiative président de la république la mais ñaar yi ma wax nii nag dépendre ci ministère de l'urbanisme du logement et de l'hygiène publique dirigé par notre frère monsieur le ministre maire Abdoulaye Seydou Sow donc ñooñu jàppale ci mbali mi donc lu man ñetti at ba ci ñeenti at ñoom ñooñu ci jàppale macha allah waa UCG dañ leen di gërëm di leen sant déplacé wu nañ fii lu mat 4 fois déplacé wu nañ ko fii waaye loolu yëpp mairie bi moo leen di jël en charge ci seen déplacement donc ñoo di loué car yoo xam ne moo leen di jël indi leen suñu paree ci liggéey bi aussi mu delloo leen loolu njëkk nañ ko def beneen bi te loolu def nañ ko je crois que ci këy yi ci Sikilo ak ci Ngodi ba jogo bi rek moo raté woon beneen bi mooy éclairage public dëkk yi nga xam ne yàlla dogal nañu am courant yëpp dinañ yebal benn technicien ak équipe am ñu dem lampe yi nga xam ne yëpp dafa lakk ñu changé ko ci këy yi rek 23 lampes laa fa changé Sikilo xamatuma ñaata lañ fa changé boole ko lampadaire yi nga xam ne ma nga fa fii ci Ngodi ba aussi foog naa ne changé naa fi lu bëree ci ay lampadaire yàlla dogal aussi ñu amoon extension électrique de 11 millions tous les quartiers périphériques yi nga xam ne amul woon courant aussi ñu fexe dugal fa courant muy ci mbedd mi di leer mais population yi jege courant bi ba nga xam ne dañ ko mën a xëcc ñu ci bëri dañ daan gas ci suuf wala ñoo xam ne sori na leen ba duñ am courant loolu yëpp yàlla dimbale nañu ci te extension yooyu dañ koy continuer incha allah ren ci kay yi dinañ def extension bi ci tun juma aussi am nañ fa programme état boo xam ne moo fa war a def extension ak yeneen donc ça c'est ce qui est de l'éclairage public beneen bi aussi mooy accompagnement bi non seulement toute la commune se mobilise pour ñëw jëmmal commune bi ba ñooñu xam ne commune bi ci lañ bokk commune bi yëg na leen loolu am na mais dinañ participer aussi ci enveloppe dinañ def une enveloppe boo xam ne moom la ñuy jàppee ci gàmm gi spécialement nag Ngodi ba moom xam nga man ci maa daan jiite comité d'organisation wala ci comité d'organisation laa daan bokk donc te loolu ba léegi maa ngi sama badge mu ngi ne ci commission superviseur laa bokk en même temps ci panel yi aussi dina am panel boo xam ne nii man maa koy animé ci di wax am na thème yoo xam ne moom la ñu préparé fii ak 15 heures incha allah dinañ ci dem mais taalibe lañ aussi donc lépp lu taalibe di def rek dañ koy def dinañ jàppale nit ñi aussi ci côté social et donc séddale nañ ceeb donte la bëriwul du ñëpp mën a am mais c'est très difficile xam nga foo xam ne foog da nga fa dëkk bokk ak ñëpp donc am na ci yoo xam ne mënoo ko ñàkk def waaye day métti fekkee ne du daj aussi donc loolu tamit comité d'organisation bi sa jàppale nañ ko ndox mi aussi déjà OFOR ñëw na indi citernam sur place ci kër sëriñ bi madame le sous-préfet woo na ma démb pour waa Eaux et Forêts aussi am nañ disponibilité seen citerne yi ñuy def rotation di indi Ngodi ba mais ndox nag kuppeegul yàlla ak ñuy dimbale waaye xam nga ne jamono yi moom dañoo am jafe-jafe ndox loolu tamit ñu ngi gërëm son excellence monsieur le président de la république bi nga xamee ne nii man sama première sortie ci ndox laa ko def mu may ma ñaari forage téeméeri forage yi nga xam ne moom la war a gas ñaari yëpp ci commune Kay la ko def muy Ngodi ba ak Pété équipe bu Ngodi ba bi ñëw nañ njëkkoon nañ yebal ñu gas bassin yi équipe bi nga xam ne mooy gas forage bi ñëw nañ bërki démb ci guddi donc le travail va commencer pour bientôt suñ fa jógee nag Pété lañ jëm aussi mais en même temps aussi ñu ngi ci mini forage yi
ñu ngi ci teen yi nga xam ne dañ leen di réhabiliter foog naa ne ñu ngi ci juróom-ñaari structure yoo xam ne dafay jëm ci mbirum ndox donc côté boobu aussi bon commune bi mu ngi ci góorgóorlu mais son excellence aussi mu ngi ñu si jàppale. donc daal loolu laa mën a wax ci li nga xam ne mooy organisation ma fàttale nag Ngodiba à part ziar bi aussi dafa am yeneen 4 ziar yoo xam ne mu ngi ñuy xaar mooy ziar sëñ Moustapha Top di muxadam bu mag mooy ziar sëñ Abdoulaye Wilane ñu koy wax Gàmmo moom itamit di ziar bu mag ziara comment dire Alaaji Taala Diané moom itamit fan yi nous avons reçu le khalife général de Léona Niassène ñëwoon ci Oustaz Mamour Ba ñu recevoir aussi le fils du défunt khalife Ibrahima Niass Alaaji Ibrahima Niass bu Léona Niassène aussi non Alaaji Ibrahima Mohamed moom itamit ci ndawen ñu recevoir ko fa donc Ngodiba c'est un site religieux c'est un village religieux moom laa mën a wax donc de tout temps daal ñu ngi ci ay événements religieux boo demee Sorokoñ tey am nañ ziara tey ñu ngi xaar beneen boo demee Tun ñoom itam ñu ngi toll ci ay 5 ziara Jidda bi jàll na Sikilo jàll na Këy jàll na Jogo jàll na donc ak yeneen yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñëw Afet Tidiane Tun Santhi ainsi de suite donc en tout cas nous sommes dans une commune très religieuse. Toutes les grandes familles religieuses sont représentées dans la commune. C'est la famille Kunta, c'est la famille Mbacké, c'est la famille Sy, c'est la famille Niass. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi fi représenté. waaw macha allah gouverneur dañ koy gërëm di ko sant macha allah ci parce que mu ngi doog a ñëw nag waaye gëdd gi mu jox mbirum diine am na solo c'est extraordinaire. te du loolu rek parce que ci diine la ñuy wax tey mais sur le plan développement aussi man maa ngi koy côtoyer maa ngi fekkee réunion yi yëpp mais il est très dynamique très engagé. Très sensible par rapport aux questions que soulèvent les populations donc dañ koy gërëm di ko sant liñ ci li waroon a def yëpp daal jàpp naa ne def nañ ko benn rek moo ci manqué te loolu dinaa ko wax mooy waa service d'hygiène bi ñu defee seen bilan yónnee nañ ma ko waaye man déjà li ma engagé wu vraiment je pouvais pas vraiment assurer loolu yebal naa leen ci comité d'organisation bi xaw ma fu ñu mujjee nag waaye boobu rek laa yëg ne ñoom def nañ seen bilan li ñu soxla te ñoom amuñ moyens pour def ko léegi mairie lañ ko doon xaaree mais mairie comme mu ngi ci mbale mi mu ngi ci éclairage bi mu ngi ci social bi mu ngi ci dafa am foo xam ne ni fa la mën a yem donc ma ne leen nañ dem ci comité d'organisation ba xam puisque ñun jàppale nañ aussi comité d'organisation en termes de financement pour le déroulement de leurs activités aussi